ولقد ولدت ولي رضا بولادتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين. Je salue tout le monde d'abord. Je commence en français, après je vais parler en wolof. Je vous donne des secrets sur Suratul Fatiha. Tu sais que Suratul Fatiha, il donne tout à la personne. Peut-être quand Momo commencement à Coran, Momo Bobla New Julie, c'est ça qu'on prie, c'est ça, il y a beaucoup de choses. Quand tu es fermé, ça soigne les maladies, ça donne tout. Suratul Fatiha. Suratul Ubeku. C'est ça qu'il fait. Mais j'ai donné Suratul Fatiha, j'ai donné 26. Mais 26, après toutes les prières, quand tu pries tous les 5 prières, tu fais Suratul Fatiha 26. Tu fais 25, tu demandes Dieu tout ce que tu veux, bonheur, l'argent. Après, Ngasogo Indi, 26e. Mais Billah, Inch'Allah, je donne 3 semaines. C'est que tu n'avais pas, tu commences à avoir ça. C'est que quand on dit Asrar, c'est le code, c'est le numéro, c'est le chiffre qui donne. Ça là, je vous donne 3 semaines. Quelqu'un qui fait 3 semaines, il va venir me témoigner ici. Parce que tout ce que je donne, c'est que j'ai Tarbia, Mahamko, Masogo Djok. Je ne donne pas comme ça. C'est à cause de ça, on dit, nous on dit, les Bamaran dit, quand tu fais descendre le chaud dans la pluie, même si ça dure là-bas, mais si ça sort bon lot. Voilà. C'est pas question que tu donnes secret parce que je donne. Il faut donner, c'est que les gens peuvent avoir des bénéfices. Et les gens peuvent bénéficier. La vérité, il faut donner la vérité. Même moi, même quand je suis dans certains groupes, moi je ne parle pas beaucoup, mais le jour que je donne là, il y a un gars qui m'avait dit ça. C'est que le gars, il est même le chef de groupe. Mais il dit que toi, tu ne parles pas beaucoup. Mais le jour que tu sors, quand tu vas donner quelque chose qu'on peut... Quand j'ai donné Bakourou Sabala, 3 pierres là. Parce qu'il faut donner quelque chose. Quand les gens ils font ça, ils peuvent avoir des résultats. Ce n'est pas question de que donner. Non, non. Parce que ce n'est pas ici. Lui, il nous filme, il met dans les réseaux sociaux. Il ne faut pas donner maçon. Quand il dit tu crois en bon Dieu, il faut donner les vrais. Voilà. Même si ce n'est pas beaucoup, mais il faut donner les vrais. Ça là, moi je vous donne 3 semaines. Si tu n'as pas vu le résultat, viens ici. Peut-être, tu regardes toi-même, il y a quelque chose qui manque sur toi. 26, c'est ça qu'il donne. Hein. Mais après toutes les prières, 5 prières, quand tu as fini, assis-toi, tu lis Suratul Fatiha. Mais chaque Fatiha, il faut mettre Bismillah Rahman Rahim. Après, tu lis. Quand tu fais 25, tu t'arrêtes là-bas, tu demandes ce que tu veux. Après, tu complètes 26e. Bon, ça c'est fini. Quelqu'un qui n'a rien, il va avoir quelque chose. Il va avoir l'argent. Même si quelqu'un qui te donne l'argent pour que je veux que tu travailles dans l'argent là, tu peux avoir. Mais souvent on est pressé. Une semaine, on dit ah je n'ai pas vu. Non. Ça je vous demande ça c'est 3 semaines. Ça je ne vous cache pas, mais ça va donner. D'ici 3 semaines, quelqu'un qui fait ça, il va venir ici. Il va dire moi de ce que tu as donné c'est vrai. Dimanche, Yawmul Ahad. Il dit Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tu le fais 1111. Mardi. Voilà. Lundi. Qu'est-ce que tu sais? Oui. Ah bon. C'est bon? Voilà. Bon. Dimanche, il dit Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tu le fais 1111. Si c'est le matin qui t'arrête ou bien si c'est la nuit qui t'arrête. Mais je vais vous donner un secret. Tu sais qu'Alhamdulillah Rabbil Alamin, quand on te donne un secret, si tu veux que ça réponde très vite, tu fais la nuit et le matin. Quand tu fais la nuit, avant que tu te couches, ou bien après prière de 20h, 21h, quand tu as fini là, matin encore après le Fajr, tu le fais. Je te donne une semaine, tu vas voir le résultat. Parce qu'on ne peut pas avoir, c'est ça que j'ai dit, on travaille pour les gens matin jusqu'à 14h. Mais quand tu fais ça pour bon Dieu, ça ne prend pas du temps. Lundi, tu dis Bismillahirrahmanirrahim, tu le fais 1111.
Mardi, c'est la même chose comme ça. Maliki Yaumidin, 1111. Mercredi, tu dis Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, 1111. Jeudi, Hedina Siratal Mustaqima, 1111. Vendredi, Siratal Lazina An'amta Alayhim, 1111. Samedi, tu dis Ghayrul Maghdubi Alayhim Waladalin, Amin. Tu mets Amin. Faut pas que tu t'arrêtes Waladalina. Tu fais 1111. Je vous donne 3 semaines. Je veux que quand je vous donne quelque chose, essayez. C'est petit, mais c'est pas petit. Wallah, tu vas venir dire si tu vas avoir ouverture. C'est bon. Bon, attends, je vais répéter en wolof. Ça va wolof l'air là. Inch'Allah, maa ngi jokkoo suratul Fatihat. Suratu bi, suratu ubbeeku. Saki julli yëpp nit yi mu jàngi suratul Fatiha après yëpp julli 5 julli. Comment on dit kii nii 26 comment on dit ñaar fukk ak juróom benn. Voilà, ñaar fukk ak juróom benn. Mais da ngay jàngi ñaar fukk ak juróom d'abord nga taxaw foofu nga ñaan sa sokola nga soogo motal nga tëj ko ak benn. Loolu leer na loolu leer na voilà. Chaque julli 5 julli boobu da ngay def mais foofu da ngay def ñetti semaine. Incha allah loo ñàkke loo manqué da ngay gis day commencé dog parce que bii nii jokko na ko si sama benn xat wallahi ñu ñoo ñëwandoo fii ma jokko maa ko chaque julli defal ko ñaari fukk ak benn chaque julli avant une semaine moom mu wax ko bii secret bi nga jox ma baax na de damay jëkkee nit ñu may ma ko bii ni Fatiha la Fatiha nit xamuñu Fatiha suñu xam Fatiha wala dinañ bàyyi yëpp toog ci kaw Fatiha maa ko sama benn xarit jokko naa ko Fatiha da ngay jàngi Fatiha après julli yëpp julli 5 julli boobu juróom julli si nga pare julli nga jàngi Fatiha ñaari fukk ak juróom benn la mais ñaari fukk ak juróom da ngay taxaw foofu nga ñaan yàlla saa soxla après nga mootal benn mu nekk ñaari fukk ak juróom benn. Loolu leer na loolu benn yoon la incha allah da ngay defoo jusqu'à 3 semaines. Voilà, mais dama bëgg yéen def leen ko nga ñëw indi résultat bi parce que loolu laa bëgg xam nga bii du yàqal la dara bon maintenant bii nii nit yi mu bëgg xaalis bu bëri ak verset ouverture carrément loolu moo tax ma indi bii xam nga si nga waxoon nit yi jàngi Fatiha 1111 daa bëri de mais bii nii kon mun ngaa def dimanche nga jàngi alhamdulillahi rabbil alamin mais waxoon naa leen nit yi mu bëgg wurdi ubbi zikr mu gaaw defal ko guddi defal ko fajar loolu incha allah may na la seet juróom-ñaari jour yow da ngay ñëw wax ko fi voilà defal la alhamdulilah rabbil alamin na dimanche lundi rahman rahim lundi 1111 mardi maliki yawmidin mardi 1111 mercredi iyaka na'budu wa iyaka nasta'in 1111 jeudi ihdina siratal mustaqimati fa 1111 da ngay defal ko 1111 jeudi vendredi siratal lazina an'amta alayhim tu fais ça vendredi guddi et fajar gayrul maqdubi alayhim wala dolina mina da ngay defal ko samedi guddi et fajar defal ko 3 semaines incha allah 3 semaines da ngay gis résultat non si nga wax ko bismillah rahmaan rahim benn yoon bi voilà bi ngay topp mais Fatiha bii ni juróom-ñaari Fatiha bii ni juróom-ñaari fukk ak benn boobu day ànd ak basmala toujours boobu leer na mais bii nii une fois que nga wax ko basmala benn yoon astaghfirullah salatu ala nabi parce que yëpp wudi boobu moo jiitu après boobu da ngay topp alhamdulilah rabbil alamin amul basmala de loolu leer na merci bon léegi Fatiha jeex na damay waxu ndoxu kese ndoxu day fajoo 6 maladies ou bien day dépasser 6 ça mais comment
bool suñu bool avant bool bii nii suñu maam suñu am bool peinture boobu laa wax waxuma bool aluminium yi de bool yi ñu am peinture avant de am na yeneen bool avant baritul léegi émail voilà bool émail da ngay bagal ndox mu bag très bien mu bag da ngay sotti ko si bool façon boobu nga muur ko ak percal saleté percal day bloqué tout ce que mu nekk ku bon moom moo capté moom moo dindi ko mu fanaano da ngay tekkee l'endroit bi dara du diggante dara du ko umu ko la diggante ak kaali samaay mu fanaan bon si mu fanaan suba réserver ndox boobu la mu soo ko am njëriñ leer na da ngay bagal ndox defal ko si bool émail nga wala porcelaine baax na aussi. waaw voilà non émail bi nga waxoon ni bool bi ñu am peinture voilà bool boobu kese ngay def après si nga bagal ko defal ko nga umu ko si nga umu ko ak percal ak yére bu weex boobu morceau bu weex popeline bu weex mu fanaan si nga am boobu léegi nit yi mu amu hémorroïde mu naan ko chaque fois mu naan dina dindi hémorroïde nit yi mu am hérissel dinaa ko dindi hérissel ba wi hérissel ak diabète waaw ndox boobu de yéen amul ndox bi xaaral ma ngi waxoon njëriñ mi day faj boobu hémorroïde encore day faj nit yi mu am feebar saw bari na am na beneen si mu dem saw bi du ñëw bari day ñëw prostate day ñëw tuuti am na keneen si mu dem de ça fait frein saw moo dagg day ñëw si mu pare mu ñëw day faj boobu toutes les façons de saw day faj boobu day tuur ndox voilà si nga naani ko ni ñoom day naan day dindi boobu yëpp nit mu amu rab day faj mais comment si nga tàngee da ngay sotti ko si kanam ñetti yoon da ngay sotti ci kanam kii mu amu rab avant que mu naan da ngay jël da ngay tàng si pot bi nga sotti ko si kanam si mu def loolu nga soo ko jox ko mu naan mu diw day dindi rab laa wax jinne day dindi wala nit mu am daanu feebar comme xam nga boobu rab façon la feebar boobu si mu daanu ni day génne pour voilà day faj boobu mais position boobu lay faje da ngay sotti ko si kanam juróom ñetti yoon mu soogoo naan si mu naane mu soogoo diw billaay day dindi boobu yàlla moo ko nele bi amul enke fanaan boobu moom moo liggéey bi xam nga da ngaa bagal yow jëlu ko simplement nga toog foofu da ngaa bagal ko soo ko def foofu soo ko muur voilà mu fanaan dara du umu ko diggante al sama amuñu jour amuñu heure mais guddi kon am na jour am na guddi mais du jour de guddi lay fanaan suba nga jël avant que naaj bi mu génne voilà suba da ngay jël wallahi tous les feebar bi ma wax ko tout ce que da ngay sentir n'importe quel genre de feebar day dindi man ma wax sermi waaw na la ça fait ñun de ndoko kese bii lay wax mais façon bii lay waxee bool boobu lay dem encore ndok bi tous les feebar ki da ngay xalaat day faj yëpp da ngay naan mais si nit ñu am rab ñu am beneen feebar yooyu rab ou bien feebar daan ou bien crise day dindi boobu mais boobu da ngay sotti ko si kanamam voilà sotti kanamam ñetti yoon mu soogoo naan mu soogoo diw bon nit yi mu wax ko damay si ma jege bu papier bi damay gis bu sori damay gis bu jege tous les personnes ñu am feebari bët day dugal day ubbil bët bi ci biir mu jox ko montre ke 15 minutes lay defee day dindi yëpp tous les problèmes de bët day di mi ñoom tuutu man ma wax la da ngay defu day dindi la sëriñ bi bu leer lay joxe xam nga waxu ne la ma ko si nga bëgg rootu ndox si teen si mu yàgge foofu mais si nga génne ko ak ndox bu leer pour te dire jokkoon nit ñu njëriñ ko xam nga y a des choses côté la xam-xam la xam nga bii du jàng dara amul loo jàng mais waaw
mun ngaa tàngal feneen voilà merci mun ngaa tàng si cin mun ngaa tàng mais foofu lay fanaanu merci voilà da ngay ça veut dire du couverture mais perkaal ngay muur voilà et puis mais sa laaj boobu am na solo voilà parce que ni man maa ngi wax mun naa faate ngay ñu ko do bool boobu nga tekki non bool boobu ça n'a rien à voir avec tàngal yow tàngal feneen mais mu bàgg si mu bàggee sotti ko foofu mais nii xam nga fii dara nekk suñu kanam voilà si dikkati ay samaay voilà si nga defee loolu macha allah si nga defee day faji tous les feebar que di ngay sentir si sa yaram day faji mais feebar yi da ngay naan mais nit yi mu am rapport bu daan crise boobu da ngay sotti ko position boobu lay faje loolu leer na maintenant je répète en français j'ai dit l'eau je parle sur l'eau d'abord toutes les personnes n'importe quelle maladie tu tombes tu as des géniaux tu as n'importe quelle maladie diabète ça soigne diabète tout ce que tu imagines même feebar quelqu'un qui a problème de pisser c'est quand ça vient ou bien quand ça vient ça ne s'arrête pas n'importe quelle façon de pisser n'importe quelle façon de myome ça le soigne mais tu prends l'eau tu vas bouillir d'abord quand si c'est bien bouilli faut me rappeler encore le bol bi voilà les anciens bols voilà les anciens assiettes comme on dit les anciens comment on appelle quoi bol ça voilà super les anciens assiettes je peux dire ça là qu'on a peinturé les anciens qu'on a. Si c'est neuf actuellement, on a peinturé, c'est bon. Si c'est neuf, si c'est ancien, tout est bien. C'est là que tu mets l'eau chaude dedans, tu vas couvrir avec un morceau blanche. Quand tu couvres avec ça, tu vas déposer où rien ne couvre pas entre le ciel. Directement le ciel. Si le matin, avant que le soleil se lève, tu le prends encore. C'est l'eau là que tu dois boire. N'importe quelle maladie, ça soigne n'importe quelle maladie que tu imagines. Mais les gens qui sont fous, bien qui ont des génies, qui ont quelque chose qui manifeste, là, mais tu prends, il y a une manière, tu prends l'eau là, tu verses dans son visage 3 fois, tu lui donnes, il boit, après il le frotte. Là, ça va s'arrêter. Même si c'est génie là, ça va s'arrêter. Bon, si quelqu'un maintenant qui a des problèmes de jet, myome ou bien je ne vois pas très loin, je vois très proche, je ne vois pas très proche, et il ouvre les deux jets là dans leur visage, il met dans l'eau là, mais c'est 15 minutes, il regarde dedans. Mais quand il regarde ça, le matin, mais il regarde les arbres qui sont verts. Ah, j'ai oublié ça dans mon rôle. Il regarde les arbres qui sont verts. Quand tu fais ça, hein? Voilà. Tu regardes les arbres comme ça. Hein? Après avoir fini. Fini fait ça, il faut regarder un arbre. Non, faut regarder un arbre qui est vert, qui a la feuille. Voilà, je m'excuse. Voilà, mais les gens qui soignent les jeux, c'est ça. Les gens qui ont pris, voilà. Voilà, tu peux me demander. Ouais. Tu dis? Après avoir ouvert tes jeux dans l'eau là, il faut regarder un arbre qui a des feuilles vertes. Voilà, même en Wolof là, j'ai oublié de dire ça. Voilà. J'ai dit, de ma fête, niti mobile bot bi si ndox bi day xol garab mo hop bu vert. Voilà. Loolu la fête si Wolof bi. Mais inchallah quand tu fais ça, ça soigne tout. C'est bon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Merci. Amin.